وأنت دعا ذنوني في ظلماته آمين وأنت دعا ذنوني وأنت دعا ذنوني وأنت دعا ذنوني في ظلماته اسكي waxoon naa li ñor dañ ma koy jox yenent bi sa leer gee takk bataal Xaysar ak Saam wa anta daa binuni amadu wa anta daa binuni fi zulumaatihi yenent bi yow yaa sell ay jikko yaa am ay ngëneel ak may ak tur yu taaru te mooy Ahmad wa Mansuur yenent bi yaa taaro nabi yow yaa amaanu yaa saf yàlla yaa jararoy yaa jor di jaayu di jëm càmmoñ wa ndeyjoor amadu wa anta daa binnuuni fi zulumaatihi Sayyiduna Muhammadur Rasulullah morom bu soxna suy xunooy ci boru teen xalaat yooy ci biir mandingam toog di jooy ngir doom jorot ci biir mëndam nabi ñëw tiim teen ba taxaw tàllal baaraam ba ndox ma daw ba yegg si tuuru mel ni mbaaw Amadu soxna sa yi mu forganeem mu naan ka yaay bul yiimul lii yiimul ëllëg na may jëli mi ndeef safara tàbbalaal jëna jëm ay dogalam nabi sàmm na sàmm ki nagam doxloo mbëttam wax doxloo garab waxloo mbëttam yem yi fërëg siini xerem kii rek a jar dis ciw tagam Amadu wa anta daa binnuuni fi zulumaatihi sallallahu alayhi wa sallam Sayyiduna Muhammadur Rasulullah alhamdulillah ma way Rasulullah mi nu jiiñ ci diine buur bi tax ñu foñ duniya ki mbooleem xew-xew wa anta daa binnuuni fi zulumaatihi Sayyiduna Muhammadur Rasulullah alhamdulillah ma way alhamdulillah ma way sang bu tedd bi ma xëy dal ciw taggam te di ko way na yàlla def mu di ngërëm xerawlu leen déglu ma kañ jol makka jirim la baayo la ca kañ
ci ama arbaa ñu jiiñ na tomba way na jëm kanam Amadou yónneen gisul baayam ba tey yaayam jaayagul lool mu wuy noonam ya naan leen taal du fay ab taal du tàgg sunu kanam mu wiite wi dal ni cundum Jibril la ñëw xarub dënam raxase ko Zamzam fecc li ci leer gaste tabal ca ngëm tabal ca muñ dinañ ko wootil ndax ñu gëm muy jim ñu naan day njabaraan daanam ñu bàyyi suñ cosaan di seetle neen lu di xërëm Xadijatoo ko njëkk a gëm ca Makka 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 ba xëy ko jox am njéggalam ca Makka waa Makka gépp bokk naa haqiqatan ki lay Lamin te fekk booba mooy Lamin ñu far ko def mu di ikam ku fi gën a bëgg Sayyidina Muhammad jugal taxaw ca kaw nga yëkkati sa loxo ni ma man la Amadou wa anta daa dimuni Useynu fi dhulumati Muhammadur Rasulullah ku fi gën a bëgg sayyidi kulli nu jabaaw afdalul bashar xayrun naas xayrul bashar xiratul axyaar afdalun naas abarul abraar atqallat xiyaayi xayru taifina njool mak Amadou wa anta daa dunnuni fi zulumati amoon yaa wil ab dugg rek Muhammadu Rasulullah wa anta daa zunnuni fi zulumati habibi tabibi ya sayyidi رجائي أراك ولو في المنام كفي جنا بق سيدنا محمد وشق له من اسمي ليدل وذو العرش محمود وذا محمد وأنت دعاء ذنوني في ظلمات ba Muusaa yi dëji Firawna kurelama ca baxra xalzuma yaa tax mbir ma safkaani Iisa ibnu Maryama ruuxullaahi yaa koobal ay muñizaatam ba muy def mbir yu kéemaane
ginnani Yunus biirub jën wu yaa ko fawan turuwam fa sabbal boromam foofa xam naa ni Amadu yaa tax malaaka sujudul aada yaa ko xamal tur yam tuddi yëf ya yaa def dardu shaytaani wa anta daa zinnuni asan bay fii zulumaati wa bisaahibi